Mbadiar TV Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 451 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. njabootu maam Serigne Alioune Ba radiyallahu anhu nag ñi ngi fi teew tabarakallahu délégation bu am solo waaye itam njabootu maam Alhaji Magay Njare radiyallahu anhu ñoom itam ñi ngi fi teew. njabootu maam Serigne Alioune Ba Serigne Assane Ba ak ñi mu àndal ñëpp itam teew nañ fi nga xamee moo di salle bi ci kaw di bisu maam Malick si dégg nga ni wax musu cee ñaan doom rabbi habli min ladunka da nga naan zuriyatan tayyibatan waaye doo wax waladan wala ibnan ndax bu boobaa doom ja mën naa judd mel neneen wala mu jur mel neneen mag ñi nag dañ doon ñaan ngirte mooy man naa baax sama doom na baax sama sët na baax sama sëtaat na baax gis nga yonent nit yàlla nee na gis na yonent bi ak nit yàlla yonent ak nitu yàlla kenn du doon seeni kër wala ku fa bëgg a teg sa bët ci kër ya ñu bàyyi doom jooja amul jom ngeen baal ma ci baat bi noonu laa koy ngeen baal ko ci baat bi nee na noonu la ko mën a waxee yonent wala nitu yàlla seen bien yi ñu bàyyi muy kër ya oto ya alal ja nangam ak nangam yére ya bien ya kooku doom waru cee teg bët yonent liñ koy donne ak ñi leen fi wuutu muy nitu yàlla yi seen xam-xam la ñuy doon seen wilaaya wala seen nubuwa seenuk mbaax seenuk yiw seen sell seenuk seen teg seen tànk ci siraatal mustaqim loolu moo leen lënkale tey moo tax na nga xam ne bisu na ko tey laataa ngay ñëw na nga xam ne ubbil nañ la bunt yëpp na mag ñi ànde woon ñu fas yéene ko ànde ak yow bu ko defee ñu sof la ñu sofoon ñoom mag ña loolu jërëjëf yaatal nañ muy Serigne Bachir la bu baax noo ko bëggee rek mi ngi noonu incha allah maam Malick na woon ca mag ña rek ak bu mën a doon luñ mën a jàpp danañ ko bàyyi ak si sa ron keppaar su boobaa nag loo ñu digal ñu def ko loo ñu tere it ñu bàyyi ko insha allah lii rek mooy kàddu yi ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax jërë ngeen jëf. jërëjëf Cheikh Amadou Bachir Lo. jërëjëf sëñ bi mu ne jërëjëf nee na kontaan nañ torop ñu ngi koy delloo nuyoo nee na mi ngi lay delloo nuyoo di la delloo ziyaara di la jox sa cër di nga yelloo da nga soqee ko ñu mag nitu yàlla boobu àndoo nag nitu yàlla moom lañ lay xoole yoon wi rëy na ci moom lool mag ña nañu ànde woon yàlla yi kese lañu ànde woon kàddu seeni kanam waaye li ko waral lëndëm gi tar na njaxas mi metti na nga xamoon sax fàtte na te xale yu bare ngi seen ginnaaw te xamuñu fu ñu jëm mu xam ne wóor na ko ne bu leen bàyyee mën nañoo ruur
te ëllëg duñ ko mën a layel moo tax mu gaare bus dem Tiwaawan ànd ak lu mat 90 personnes ñëpp nekk ay xale keroog bi mu agsee Tiwaawan fekk fa Serigne Mbaye Gueye mu baax mi ak Serigne Asfal mu ne ko moom duggul fenn de jëmul fenn it jéemul xam it kenn ci fii yéene suñu mag yéene ñu fi jiitu yéene ñu gën a xam yoon bi bàyyee nañ leen suñu bopp fu ngeen ñu teg rek ñu tegu foofa yàlla atte sëñ Mbaye Gueye mii daan ne ko sëñ Pam Malick moom la am yéene boole la ak moom ngeen jàppante ak xale yi te yàlla rek tax kon sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax ñu ngi fas suñ kóllëre bu baax ndax suñu maam Abdou Salam Lo moo àndoon ak sa maam Cheikh Alhaaji Malick ca Njaarne waññeeku it ñu ànd ak moom Makka waññeeku it yàlla may ko chance ñu jullee soxna Roqee Njaay kon bu ñu nekkee ay sët dottee ko ca góor ga fu ñu leen gis yéen dañ leen war a wormaal bank suñuy mbagg tëdd ñadd nekk seen alal ngeen jëfandoo ci ñun lu leen neexe lii rek moo waral tànk yi na seen bopp ak seen njaboot loolu lañ wax ne ñoo jaadu woon seen diggante ak yow kon nag lii nga leen defal mooy tëj sa kër bàyyi sa njaboot ak fi tabaski gi toll taal say oto ànd ak loo am yow say xarit ak say am di jàmm ñëw fekk si leen fii diggante Mbajaar ak Tiwaawan ci diggante bii ni mu toll nga mën a bàyyi tabaski gii ak kenn ku ne xam na ne dawaayir yëpp ñu ngi jëm Tiwaawan nga bàyyi fa loola lépp ñëw fekk si leen ci dëkk bii loolu jàpp naa ne ku ñu ko defal jërëjëf ndaw na ci kon nga yëg ne suñu amoon àdduna ak li ci biiram wallahi wal Qur'an danañ ko def ci bis bii nga yëg ne it bis bii ñun amuñu ci kaw suuf bis bu ñu ko gënal wallahi wal Qur'an al-azim muy bis boo xamante ne njabootu Cheikh Mouhamadunil Mansour moom kese bu la juróon wallahi wal Qur'an bis bii amul luñ ko mën a yamaleel rawatina ngay sëtu Serigne Babacar Sy di sëtu Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu ndax kat dëkk bii nga wàcc tey maam dëkk la boo xamante ne dëkk buy noyyee Cheikh Seydil Hadji Malick la ñu nampe ko ci mag mu baax muy sunu sëriñ sunu wasila maam Serigne Alioune Ba radiyallahu taala anhu nga xamante ne bi mu nekkee ci tund wi waxoon naa ko ca gàmmu ga ne leen maam Alioune mësta wan nit ñi boppam kenn rek la ma sa wane mooy Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu waxoon na ne man Alioune Ba lu ma am moo xam tiraanga la ju ma nit ñi nawe wala xam-xam la bu ma nit ñi nawe wala wilaaya la bu ma nit ñi yaakaare fa minhu qad jaana ci barke Cheikh Seydil Hadji Malick laa ko amee dajale na njabootam yépp ne leen Hadji Malick innahu baabul masalik hammuhu irsaadu saalik gawsuna yawm alqisaam nee na bu leen ma sant de man Alioune Ba defaluma leen lu ngeen may sante ñu ne ko kan moo jara sant mu ne fashkuru alxaaji Malick sant leen alxaaji Malick ndax kat moom mooy baabul masalik yoon wu nit war a jaar pour texe wala yoon wu nit war a jaar pour mucc alxaaji Malick mooy buntu ba hammuhu irsaadu saalik alxaaji Malick benn yitte dong la mas a am ci kaw suuf mooy fexe ba nit ñëpp jub nit ñëpp topp yàlla subhanahu wa taala loolu mu nampe woon ci sa maam ji baax ji di alxaaji Malick loolu la nampal sunu maam yi nekkoon ci dëkk bii di dëkku sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu kon yëgal ne ñëw nga ci dëkk bu ñu la bëggee yëgal ne ñëw nga ci dëkk bu ñu la soppe yëgal ne ñëw nga ci dëkk boo xamante ne la sa maam bàyyi woon te mooy naasiril xaq bil xaqi suba ngoon jàkka ji mën na ko seede la sa maam bàyyi woon muy xadaratul jumaa ji mën na ko seede
la sa maam bàyyi woon te muy julli juróom ci mbooloo jàkka ji mën na koo seede ñu bëgg Seex Seydil Haaji Maalik nga fekk si kon na la leer na sa jataay bi yàlla mi ñu tiim xam nga ne amul lu koy wecc ci ñun kon nag ñi ngi lay jotal cant yoo xamante ne Haaji Mbay Géey nee na lott na ci wax ko ñun xam nañ ci dara ñun ñi njabootam kër maam dafa mel ne mooy suñu kër gii xale yi ku jóg dimanche daw ñëw dañuy wax nañu amul audience amul dara bu leen ma di woo naan da ngeen fii ñëw su ngeen bëggee ñëw leen bu ngeen ma fi fekkee seen papa ngeen fi fekk su ngeen ma fi fekkul njaboot gi ngeen fi fekk seen i mag lañ wala seen i rak maam noonu la ñu yaatale ci biir këram kon nag loolu nga ñu defal ñi ngi lay ñaanal yàlla lañ la daan ñaanal moom lañ lay ñaanal yàlla na nga dégg xalifa Seex Seydil Haaji Maalik radiyallahu taala anhu yàlla na nga dégg xalifa général di Tidiane maam ñi ngi la koy ñaanal ci barke sa waajur yu baax ya cant googu nag lottoon nañ sax ñun ci wax ko waaye jàpp naa ne loolu ñu ci wax lu ndaw la ci loo xamante ne waroon nañ koo feeñal ginnaaw loolu nag ñuy nuyu ñi nga bokkal jataay bi yëpp waa kër maam Serigne Aline baa ngi noonu ci sa wet nga dend ak ñoom sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ba jiite délégation bi ànd ak ay rakkam Serigne Moustapha Ba ak Serigne Hassan Ba ñu ngi noonu sa ginnaaw xalifa bi yabal leen barki démb rek lañ doon waxtaan ak moom mu wax ñu yaramam mu xaw a sutante métti lu lool ñàkk a mën a teewam ci bis bi ñu yëgal la it ne al imam Serigne Babacar Ba fi la yenn ci suba fi la nekk ba tàkkusaan ci lay door a dem ndax am tàkkusaan boo xam ne ci la doon dem ñu waxal la tamit ne sa xarit sa wëllëre di Seydi Aliyin Boy ñëpp xam sa diggante ak moom mi ngi noonu door a ñëw xam nga ne yittee ko téye waaye moo la daan gàttandu fi nga ko daan fekk waaye mi ngi noonu ñëw yaa ngi denn tamit ak jàmbaari alquran koo xamante ne ñun ñëpp dañ koy ñaanal muy Serigne Basiru Lo mi ngi noonu nga dendal muy nit ku baax di nitu alquran ba ci démboo Njaay rek ànd na ak moom ak Pambay mii ñu def délégation ñëw ziyaare si Tiwaawoon fekk si la fa fekk si njabootu Seex Seydi Haaji Maalik yëpp ñu koy kontaane bu baax a baax macha allah. naa ne ñun sax bu ñu ko santee du ko faral di nangu waaye nag cant yu ñu yóbbante la du sama canti bopp bala ma wax ne ma waroo ko woon a wax muy Al Hasan Seck moom nga xamante ne mooy meeru Bandañ sama papa Mbay Géey nee na du samay kàddu mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm bis bi yitte ji nga ko jox xam na ko bu desee weer parce que lay woote wala mu ñëw sax ba kër ga taal otoom ñëw wax nan ngeen ko bëggee moom du wax lan laa leen dafa day wax nan ngeen ko bëggee ñu wax ko ni ñu ko bëggee ñun parce que waxoon naa ko neewoon naa ko bis bii ku ñu ci jox million gisuñu ko ku ñu ci jox ñaari million gisuñu ko mais ku ko def sa yitte teew fa ñu gis sa xar kanam wallahi na nga xam ne lebal nga ñu bor boo xamante ne duñ ko fàtte ba mukk wallahi wal qur'aan teg nañ la foo xamante ne yàlla ak yonent bi dong moo ko mën a xam ndax day bis boo xamante ne amuñu lu ko wecci ñun ku ñu ci lebal benn wallahi am nañu yéenay fay la ko ñaar fukk ndax fi mu ñu bis bi toll kon sa jotaay bi moo ñu gën a loo ñu mën a jox te gis nañ ne ñëw nga fi ci suba ci tàngaay wu tàng jër sama papa bi sax mi ngi la doon ñeewante naan moom xam nañ programme yi am tey waroo woon a ñëw da ngaa waroon a bàyyi ba guddi ndax ñun ak yow ñun moom bu ñu amul danañ comprendre mais ñeneen ña nga jëm mën nañ laa bañ a comprendre waaye nag loolu lépp di sa taxawaay ñi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal lii nga xamante ne yan bii nga xamante ne moom la gox bi yan yàlla yàlla téeñal la ko yàlla nga eggale gox bi fa nga ko bëggee mébét yi nga ci am yépp yàlla yombalal la ko ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gungee la ko ak wér gungee la ko ak kaaraange ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu nag maam noonu la ñuy duggee ci dëkk bi sant mbokki mbajaar yi yépp commencé ko ci chef de village sunu maam Ablaye Ndiaye di nuyu kenn ci ñun muy al imam Omar Ndiaye sëriñ nga ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax waxoon nañ la ko daaw waaye Omar mii yàlla xam na ne bu Seex Seydil Haaji Maalik ñëwaatoon du defaraat toogaayam mi ngi noonu moom imam moom ndaw ñëpp sawar nañ ci jaamu yàlla ndax moom ñëpp ay xaritam lañ ku mu gisul jàkka sax dalay woo wala mu nemmeeku la lu tax ñëwoo bii ba kenn ku ne boo ñëwul jàkka sax boo dajeeg Baye Omar ci mbedd mi da nga koy moytu di bañ mu gis la kon nag nga ñaanalal ñu ko moom mu yàgg lool ci sunu kanam yàgg jiite jumaa ji lool ànd koog wér ak kattan ak lépp lu mu ñaanal waa dëkk bi yàlla defal leen ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak aima yi nekk ci ginnaawam yëpp ak ñi muy jiite ñëpp ñu ngi leen koy ñaanal sëriñ ñu beral cant jigéeni Mbajaar amuñu seen fay yàlla xam na ne kontaan nañ ci yéen contentement yu rëy
muy GIE bokku jubóobu Mbajaar te ca bopp ba Caane Géy nekk ca ak soxna Nogay Njaay teraanga yu ne defar nañ ko andi booleeg nekk ci waañ wi tàngaay wi lépp ñoo ko def ñoo otesu nii ñoo toogaan nga le tamit ndax bis bi dafa mujjoon xat programme bi xawoon na soo ñëwee ñun góor ñi jigéen ñi ñëpp ñu otesu pour wan la ne la fii lañu bis bi toll kon ñu ngi leen di ñaanal jigéeni Mbajaar yàlla yàlla taxawu leen yàlla yàlla defal leen barke li ngeen di yëngu yàlla ko yàlla rot si nga fi ci bis bi ñuy nuyu mboolem ñi nga xamante ne ñoom lañ bokkal maam bu ñambañ jigéen te tey ca bopp sunu maam alxaaji Géey Lambaj nekk fa moom it tey ñàkk a mën a ñëw moo teew si waaye ñu ngi nuyu ñëpp ñu ko bokkal ñi dëkk Saam ñi dëkk Ngën ñi dëkk Ngiyeen ñi dëkk Ndengeen ñëpp ñu ngi leen ñoom ñëpp ñëw nañ ñu ngi leen di beral cant di leen beral ay ngërëm dikk fa ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ñi dëkk Nangur ak ñi nga xamante ne ñoo dëkk suñu mbokki njiy yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen di berali cant ñu ngi lay jox suñu loxoy xol di la wax jërëjëf fi nga ñu féete yàlla la fa yàlla féete kenn ci ñun muy Baye Talla Dieng nga xamante ne mi ngi dëkk Ngumba gi di wëllëru Serigne Mansour borom daara ji nga xamante ne ñëpp xam nañ ne digganteem ak Serigne Mansour borom booleeg jël alalam jël dooleem lépp def ci bis bi Pambay nee na mi ngi lay sant bu baax te di la gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax di kenn muy Baye Alxaaji Njaay bu njare wàqe mi ngi ci biir jataay bi moom it jóge fu sori lool ñi ngi koy nuyu bu baax suñu mbokk yi nga xamante ne xam ngeen ne Gambie sori na lool ñu def délégation bu mag ñëw fi démb ñëw fi tey ci suba ba léegi yendu fi fas yéene fee fanaan pour xëy ñibbi bu Mbajaar Maam Malick mi lay ñaanal nga ñaanal ñu tamit suñu dal bee ca Tiwaawan waaw Maam Malick mu ne jigéenu boppam doomu baayam Rahmatullahi Jóob jóge ba Kawlax ah maam nee na kon mi ngi lay soxna Rahma maam nee na ma tuddul la voilà ñi ngi ciy kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax mu leen fonk waaye yéen ñëpp bindoon Géewul TV ah ñoom it nga ñaanal leen bu baax a baax macha allah ñuy nit ñu baax nga xamante ne lépp loo xam ne mooy xew ci xadara bi fii ci xadara Tijaaniya bi fii ci Ngumba ak li ko wër ñoom ñii danañ ko jël jàllale ko ba ñi koo fekkewuloon mën koo seetaan nii ñi ngi koy def ñëpp mën koo seetaan partout dans le monde kon tamit ñi ngi leen di muy sunu xarit Serigne Babacar Ka ñu koy nuyu di ko ziyaara di ko jaajëfal di wax Géewul RTV yàlla na yàlla aar leen ba ngeen dem ba mu nekk ay télé yu kawe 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 incha allah noonu tamit la ñuy jaajëfale waa Mbajaar TV nga xamante ne sunu grand Xaaji Mbay Njaay Mbajaar mais moo ko jiite nga xamante ne bu bis bi waaj a ñëw ci bande annonce ba lay commencé ak publication yi defar yëpp ba fexe ba tund wi yëpp yëg ko Xaaji Mbay ñi ngi lay jaajëfal bu baax te di la ñaanal bu baax a baax a baax a baax di wàccee foofu daal sunu kaddu di sant famille bi di sant jigéen ñi ñu nekkoon ci waañ wi ñi ci def seeni alal lu ci wàcc ci bis bi bu daan jege si avant lu mat ay buñu daan korité rek parce que lu ci tege rek boo gisee wéefu Pape Serigne sa téléphone rek xamal ne bis bee ko tax a jóg bu ko defee mën la wax jox ko sa Pambay wala nga garder ko bu bis baa nga defal ma ko ca yàlla dogal nag mu génn àdduna bu yàggul fële ci Italie ba ñu indi ko ba denc ko fii njabootam ñu ngi ci liggéey bi sax pareeguñ kon Serigne ñu ñaanal la nga ñaanal ko bu baax a baax muy Pape Serigne Aline Gueye yàlla yokk ay leeram te barzak yàlla fay ko lépp lu mu daan sonn ci njabootam daan ko sonn ci tarix nee na liñ ci waroon a wax yëpp wax nañ ko nee na moom fu ñu nekk ak fu ñu nekkul nee na doy nañ ko ci wuutu ko nee na ñoom ñëpp kàddug sëriñ bi rek la ñuy déglu nee na ndab lañu yor di taataan nee na li ñuy ñaan mooy nee na ku nekk ci mbooloo mi nga def fatiha ak fallaxi ak naasi di ñaan nag li ñuy taataan nee na yàlla bu ñu ci dara rëcc nee na ki ñuy taataan it yàlla guddal fanam mu yàggat toog ci jataay bi nee na xolam fees na del nee na sunuy xol fees na del nee na tànk Seydi Hadji Malick ci Mbajaar at mu ne nee na war nañoo doy mbégte de te nee na ñi ngi fees del ak mbégte nee na kon ñu def ñaan bi wax mu gàtt rek kon incha allah ñu déglu sëñ bi tey ñun ñëpp bég nañu ci gis ko mu nekk ci sunu biir
mu mel ne yiw la woo xam ni dañ ko waroon a daw di ko wuti mu war ñoo jaral lu ne waaye moom ci boppam mu yenu yiw wa nag ni ñu am leen wa ida saxara al ilahu unaasan li saidin fa innahum suada maanaam su yàlla tàggatalee ku baax texeel ko def ci moom xéewal yi ak barke yi indi ko ci aw gaay su fekkul woon ñu texe it moom texeel na leen ca texe ga bu la neexee nga ni wa iza saxara al ilahu unaasan li saidin fa innahum suadaa wala boog wa ida saxara al ilahu saidan li unaasin fa innahum suadaa loola moo ñu dal tey wujuduhu baynana sharafun azimun lana شرف عظيم لنا نتشرف بنشاط وجهه البشوس الممتلئ بالخير والفتح واليسر والأمن والسلام من فهذا يكفينا ويكفي الجميع من فلله الحمد والشكر léegi li des nag mooy yëg ko nag te mën a ubbi xol yi ndax léeg-léeg nag xol mooy taataan bu doon taw nga teg say ndab te mooy xol ya mu yuriku te ubbi woo ndab ya bu taw bi sewetee doo mën a may kenn ndox suy taw nga indi sa ndab te ndab la xajam ndox ma cay dem suñu paree lu mu taw ndox ma duñ ca mën a naan duñ ca mën a sangu duñ ca mën a laab te yaa nga woon sax ca taw ba buy taw nga indi sa ndab fekk ndab li dafa xat buntu ba dara mënu caa dugg bu tawee ba noppi la ngay am du la doy yow koo dig naan yaa ngi koy nax waaye suy taw nga indi ndab mu yaatu mu ñu ubbi ko mu set wecc bu tawee ba sewit buñ ca demee am ca ndox mu ñu mën a naan mën caa sangu mën caa jàpp mën caa togg kon loolu nag mooy xol yi rek bu ubbi ko rek mu doon njariñ kon Seydi Hadji Malick ñun ñëpp teew nañu ci ubbi suñuy xol di taataan xéewal yi nga xam ne wóor nañu ni ñu ngi jógee ci sa làmmiñ jógewul ñun ci suñuy làmmiñ kenn dégluwuñu yow la ñuy déglu yaa tax ñu ñëw fi ngir ziyaare si la ziyaaratul istimdaad ak nag xam ni sa baay ba dëj ñépp la teral ku ne pour yëkkati la dara jàll la jaraloon na ko daal otom ñëw pour defal la lu ne ñu fàtte la mu jaar fa xam nga ni moom yëkkati na la këri diine yépp da koo dundalaat maa ngi koy wax ca xasida ba baari géwul وبه الياقوت والدرر أحسن صباغتها في بارق الهمم لا فد فوك وشكرا من جزيلكم والشكر عندي لسان الحال والقلم ما يا بري أفير kon nag foofu la ñuy yem rek ñun daal ñaanal ñu suñuy xol ubbiku te déglu mbir mi mën a am ngir ñun ñu mën a am ndox mu ñuy jariñ leer gu ñuy jariñ te fii lañ ko jële taataan ko ci say kàddu ñu ngi nuyu ñëpp di sant Hadj Babacar diplomate bu mag la ku mën a boole ku mën a dox aw yiw
tàggat ngeen ko roof ngeen ko ak mbaax te mbaax nag dañ la koy wàll kenn du ko jàng ci téere yi boo ko jàngee ba noppi te say jikko baaxul xam-xam ba dana fa ne waaye boo jëfandikoo rek ñu xam ni kenn wàllu la mbaax wàll ngeen ko mbaax li des nag mooy taataan si aleykum wa rahmatullah. nee na mi ngi nuyu seen sëriñ Seydil Hadji Malick nee na dafa bëgg a xamal mbooloo mi ne leen amul fi kàddu gu muy yëkkati ndax Seydi Ali Boy mii daaneel mooy seen mag nee na moo magam Sëriñ Habib ñoo maase nee na bi ñu nekkee xale ñu yëkkati ko moom jox ko moom Sëriñ Ali Boy nee na mu boole koog rakkam Abdou Aziz Boy mu dee leen jàngal nee na moo ko jëkk a jàngal luga arabiya nee na ba mu fa jógee nag ñu door a génn dem fu ñu door a dem nee na kon ñoom buñ fi dajee mu yëkkati kàddu nee na amatuñ fi kàddu nee na sa sëriñ wax ba noppi nga ciy tegaat leneen nee na ñoom sañuñu ko nee na kon moom moo fi teewaloon waa kër Sëriñ Aline avant Sëriñ Aline Boy di ñëw waaye bi Sëriñ Aline Boy ñëwee nag moom mooy xalifa bi moo leen fi teewal ndax nee na xalifa bi moo waxoon ñu ànd ak ñoom Xasan ak sëñ Moustapha ñëw teewal ko yaram moom moo xaw a sutante nee na Xaaji Malick nee na ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax ñu bëri amul nee na moom mii moo ko jox ijaaza nee na ci loxoom moom sëñ Mansour borom daara ji nee na moo ko kaseel ne ko tampo ma ngi nii tampo Seydi Hadji Malick a ngi nii ne ko tampo sëñ Babacar Sy ngi nii nee na moom rek ak moom nee na loolu cër la nee na comme fu mu la fekk rek nee na ñu ngi lay wàcce sa wàccuwaay nee na comme wàccuwaay ba maam Aline ba joxoon Cheikh Seydi Hadji Malick ñoom ñu ngi la koy delloo daana wax ne Seydi Aline lu ma wax nee na sa maam Seydi Hadji Malick neewoon na li ko Sëriñ Aline ba wax ca xasidaam ba ca xasirtu nee na ku ko waxoon muus nee na bu muus foree janax sax bokk koog yow nee na maam Sëriñ di wax ca biir xasida ba ne waa ay nii sama bët lu gis ku dul Cheikh Seydi Hadji Malick nee na sama xol fu mu toll mi ngi bëmb ngir bëgg rek Cheikh Seydi Hadji Malick nee na yow mi nga xamante ne da ngaa bëgg ay may moo xam may àdduna la wala may alaaxira nee na wala nga bëgg am tata goo xamante ne da ngay mucc nee na loolu yëpp boo ko bëggee fa laazim taqool ak Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu wa laazim wirdahu wal waalidina macha allah nee na ndax mënta wax lu weesu nuyoo te nee na nuyoo bi ñi mu war a nuyu nee na ñoom ñëpp ñoo dëkk ndax moom Mbadiar la dëkk commune Bandagne bii la dëkk nee na kon ñun ñëpp nañ ànd sant sëñ bi ñaanal ko déglu ko. gën a bëgg Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji. dafa mel ni amu fi ay sa borom daara ji Mansour qad nilta li dawrakum jaddakum. Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam.